بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بلغنا رمضان نحمده ونسأله العون على القيام والصيام إيمانا واحتسابا ونسأله الغفران والإتق من النيران إنه ولي ذلك والقادر عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julit yi mbokk way wor yi jël ci waat nañu ak sunu jotaayu min hadiyil qur'an ni ñu ko baaxoo ne ànd ak yéen ci ramadan yi jàll day ñëwaat tey ubbi benn buntu boo xam ne ci bunti alquran la di buntu bu yaatu te nekk njëriñul kese ñu fas ko yéene ànd ak yéen ci weeru tedd wi di ñaan borom bi azza wa jalla mu baaxenu ak sellal waaye mu dëppale ñu ci itam ak njubam buntu boobu mooy li ñuy tudde ci alquran karim al ayatul kawniya al baatub kawn boo ko déggee mooy maanaam adduna si mbindee fi yàlla yi mbindee fi seen bopp nga xam ne yàlla moo leen sàkk aaya yi nga xam ne day wax ci loolu ci biir téere bii di alquranul karim moo xam lu jëm ci asamaan si saa alquran waxtaane na ko lu bari wala suuf si nga xam ne ci kawam la ñuy dund wala ci doj yi montagne yi wala ci géej yi wala jant beeg weer wi wala gàncax yi ak mala yi ak sax ñun suñ bopp di ay doomi aadama wa fi anfusikum afala tubsirun yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne alquran da cee wax lu bari ñu koy lim di wax ne ëpp na junni aaya ci biir téere bi xam nga ne alquran juróom benn junni aaya ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn la kon boo nee ëpp na junni aaya maanaam bari na lool lu mu waxtaane bunt bi di al ayatul kawniya boo diggee loolu da nga xam ne kon dañ ciy jël rek li ñu waxtu may ak li yàlla jàppandal waaye kenn mënu ko jeexal ci benn weer ak dund la ñuy dund ànd ak moom al ayatul kawniya danañ ko jël ci buntu fàttalee ak settantal ci lu ñuy dolli màggal sunu boroom ak sopp ko waaye diñu dolli itam wéeru ci yàlla ak yaakaar ko waaye diñu dolli itam gën a dëgër ci jox ko ak xam ji mu moom ci mooy jaamu ko moom rek te bañ a jaamu kaneen bañ ko dendaleeg laneen mbaa kaneen kon buntu boobu lañ ciy waxtaane ndax am na ñu ciy waxtaane ci beneen buntu ci wàllu science waaye loola du sunu fànn moo tax duñ ci jéem a ñot-ñoti nda tariloo jàngut moom tari bu ñaaw rek lay jur ndax loolu day buntu boo xam ne war a xam ne dañ caa def ak wattandiku bu baax a baax dafa laaj ay tënk yooyu sàmmonteel ngir doog caa mën a wax jee doon wax ju mucc doon wax ju tegu ci xam-xam kon buntu bi ñuy waxee rek mooy buntu fàttali ak waaraatee ak delloo ci sunu borom tabaraka wa taala abdullahi da nuy jàngal ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون نعم yàlla sun borom ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi loolu woote la boo xam ne yàlla woote na ko ci alquran ñaar fukki yoon da nga fekk yaa ayyuhan naas ci alquran ñaata yoon ñaar fukki yoon yàlla nag ku mu woo benn yoon képp nga war ko wuyu sakkantuma la ak mu woo la yow doomu aadama ñaar fukki yoon te du loolu rek ci la la woo waaye mooy bi nga xam ne yaa ayyuhan naas la jëfandiko bi ci jiitu bu ñu tàmbalee ci bopp kaamil bi mooy yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum yéen nit ñi woote la boo xam ne ñëpp la woo bayiwul kenn bayiwul ñenn ubudu rabbakum wéetal leen seen boroom jaamu ko moom rek wéetal leen seen boroom jaamu ko moom rek rabbakum mooy ki leen sàkk moom leen ba noppi yor seen mbir yépp di ko doxal kooku ngeen jaamu ko jaamu koo xam ne du ngeen cee boole kenn du ngeen ko rax lenn ubudu rabbakum allazi xalaqakum yàlla nag bu waxoon rek mbaa mu digle mu doy sëkk ngir ñu jëfe te déglu
waaye day layal ay waxam di ko layale loo xam ne tamit mépp xel moo xam ne xel mu jubla mu sell dana ko mën a dégg waaye dana ko mën a nangu yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk nga xam ne kenn dimbaleewu ko ci yéen ab kawar sax waaye walladina min qablikum moo sàkk ñi leen jiitu woon seen baay ak seen maam ya ki leen sàkk kenn la allahu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء كن بوك يالا مولين ساك با نوبي يور سين ورسك با نوبي مولين دي دوندل واي مولين دي راي بو لين رايت مولين دي ديكيل ndax ñi ngeen koy dendalel amna ku ci def lolu motax mu ne subhanahu wa ta'ala amma yushriku kon lay wu leer la ci ne yàlla mi leen sàkk moom rek ngeen war a jaam alladi xalaqakum walladina min qablikum moo tax sang ba alayhi salatu salaam nee na bañ ko laajee bàkkaar bi gën a rëy mu ne an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak mooy ngay wutal yàlla ndend te moom rek moo la sàkk alladi xalaqakum walladina min qablikum alquran ni muy jàngale day leer lim lay digal ak di la ko joxoñ da lay wax fam la jëme di la xiirtal nga jaar ca ngir nga jariñu mu tax la'allakum tattaqun ngir ngeen am taqwa xam ngeen ñi ngi ci wéru koor wéru ramadan yàlla bim ko farataale dane kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun yàlla da farataal ci yéen woor nim ko farataale woon ñi leen jiitu woon ngir ngeen amee ci ak ragal yàlla bokku ci gaay yàlla yi nga xam ne ñoom lay teral bu ëllëgee bu ndajek moom bal ci aduna sax ñoom la fi féetewoo wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin xam leen yàlla ñi ragal yàlla la àndal kon yàlla seen borom moomu moom ngeen di war a jaamu su ngeen ko jaamoo wéetal ko da ngeen di am taqwa da ngeen di am kiiraay bu ngeen teg seen diggante ak merum yàlla da ngeen di am barrière bu ngeen teg seen diggante ak mbëgalum yàlla da ngeen di am lu leen di layal ci kanam yàlla ba bu ngeen dajeeg moom bokk ca ñay taxe mucc ci taxee di la'allakum tattaqun الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم الله أكبر فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون لتخ نك متان آي جوجو ubbeko mu bokk ci al ayatul kawniya mooy lii nu dégg léegi yàlla sun borom dafa ñëw di nu tuddal ay mbir yoo xam ne ñi ngi janoo ak moom muy ay mbindeef yoo xam ne ay kawteef la waaye ay xéewal yoo xam ne ñoo koy xéewlu ba mu njëkk a tudd ginnaaw bi mu sàkkee bi mu tuddee sàkke mu sàkk su ñañ jiitu woon mu ne allazi jaala yàlla mi nga xam ne ki nga xam ne jaala def na kum defal lëkkum ñeel leen yéen doomu aadama yi al arda suuf si firashan muy ab lal yàlla mi leen talal suuf mu tàlli ñay ngeen di mën a fàkk tëdd mën a gas tabax seen bâtiment samp seeni xer mën a sax ji seen gàncax seeni jiwu mu sax génne gàncax am meññet yàlla mi leen defal loolu ak li suuf lamboo lépp muy laytaay firashan yomb jëfandikoo nga xam ne booy dox doo dox di gëjëx وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله لي موي سكو من يفهم يالا فأروني ماذا خلق الذين من دوني ولين ما كل يالا لم سك من أحد يتشاخان بل الظالمون في ضلال مبين توñ kan yi bokkaale yàlla di ko wutal nenn dañoo nekk ci càngfute gune fàng kon allazi jaala lakum al arda firasha xam nga suuf yàlla tudd na ko firash am foo xam ne ko de zalul jaala lakum al arda zalula huwa allazi moom képp la
moom rek suratul mulki am na fan la ko tudde mihaad fan la ko tudde mihaad surat Taha allazi ja'ala al-arda mihaada di jàng mihaada di jàng mahda wa salaka lakum fiha subula dafa leen ci ay yoon faneen am na koy waja'ala al-arda mihaada alam naj'al al-arda foofu alam naj'al al-arda mihaada yàlla ne xanaa dun yàlla ñoo def suuf si muy ab lal mihaad mooy li ñuy wax berceau lalu bébé lalu xale lal bu ñu fonk lay doon bu ñu nooyal yàlla ne maa ko def mihaadan wal jibaala awtaada wa xalaqnaakum azwaaja suratu naba kon alladi jaala lakum arda firasha muy kawtif gu rëy di xéewal gu màgg yayoo yéem xame ci kattanu yàlla waaye yayoo itam sant ndax xéewal la gu rëy ak la suuf àdda lépp nga xam ne sax boo amee sëb néew sax da ngay wàqi ba mu xóot nga teral ko doomu aadama jullit denc ko dencin woowu su fekkoon ne amuñu fu ñuy denc kon suuf si kenn du fi noyyi suuf njariñam bari na moo tax yàlla tudd na ko lu bari ci alxuraan benn ngi nii wa samaa binaa asamaan si mu def ko am ab tabax tiim leen nekk saqf wa ja'alna samaa saqfan mahfuuza waaw kon loolu itam ci li ngeen war a xoolaat la asamaan ni mu réyee ak ni mu fi yàgge xamuñu kañ la fi nekkoon ak ni mu yaatoog ni mu diise ànd ak loolu lépp benn keno bu koy téye amut yàllaa ko téye wa yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idni kooku rek moo ko téye kooko màgg wa samaa binaa te moom dong moo ko tabax moom képp bu cee génne da ngay misaal ne mel ne ab chef d'entreprise boo xam ne day yor ay ñu koy liggéeyal ay emploi déedéet du malaaka du kareen yàlla moo sàkk asamaan wa samaa jaala moom képp la alladi jaala lakum al arda firasha wa samaa binaa te moo ko téye wa anzala min as-samaa ñetteel baa ngoog mu wàccee ci mu bàyyi koo ci asamaan ci kaw as-samaa dañ jox jubli ci lépp lu la tiim rek mu wàccee ab ndox moo xam ne ci feneen da ko mel ne maa am mubaaraka lépp moom la yàlla xam nga ndox moomu pour nun la ci la ñuy naan bu noppee mu dencaat bi ci suuf si fa askannaahu fil ard boo gasee gisuf seyaan ba teen ngay naan ndoxum taw ndox gënu ko ci ndox yi ni mu woyefee ak ni mu waxuma naan waaye liñ ci mën a jëriñoo yeneen te itam kenn mun la ko tere ka ca àll ba ka ca taagaa ci yam fooy toll boo taata ni am ndox ñëpp lay tawal kooko yàlla kooko suñu borom kooko la ñu war a wéetal kooko la ñu war a jaam wa anzala min as-samaa'i maa lu mu ci teg fa axraja bihi min as-samaraati rizqan lakum mu génnee ci ndox moomu xeeti meññeent xalaatal meññeent moo xam moo xamul ci ndoxum taw la ko yàlla saxale ci la ko ñorale mu saf la muy saf te caf ka ya wute couleur yi melokaan ya wute na muy toll xañu ba wute lii nga am doom bu nooy am li nga am bu dëgër nga xam da nga koy jëfandikoo leneen am boo xam ne day wax xatt mel na kaani am bu sa sàpp ne suukar lépp ci suuf laajal sa bopp fan la ko yàlla jaar ba suukar ko moom moo ko xam fan la ko yàlla jaar ci biir suuf ba saxal ko fa am batnaa bii xadaaqa zaata bahja moom moo ko xam ak kattanam ak xam-xamam bu yaatu ak sañ-sañam ak mbaaxam ak a baax koo ko baax ci yow bu li lépp yàlla waxu ko ngir di ko wax nii rek waaye daa bëgg mu dellanu fam nu jëme mooy nu dellu ci yàlla ubudu rabbakum alladi xalaqakum wéetal ko mu ne rizqan lakum gisoo rizqan ngir mu nekk wërsëg lakum ngir yéen gisoo jaala lakum al arda rizqan lakum kon nag fala tajalu bu leen sàkkal lillahi ñeen yàlla àndaaran ay dend wa antum taalamuun taxam ngeen ne yàlla kenn du moom wa antum taalamuun taxam ngeen ne yàlla moo def lii lépp te kenn def ko wa antum taalamuun taxam ngeen lii yàlla rek moo ko man kon nan wéetal yàlla ay ju gàtt la joo xam ne woo nanu nun jaami yàlla yi ñëpp baywul kenn xam nga ayyuhal lazina amanu waxtaane woon nañ ko ci beneen weeru koor mu nekk 89 la ñëw ci alxuraan fois la ñëw maanaam tis'an wa samaaniina marra bii nekk 20 fois maanaam ñaari fukki yoon la ñu wax yaa ayyuhan naas yàlla woowaan ñu yaa bani aadama juróomi yoon yàlla wax naa ñun lu bari dinu woo rek te dañuy woo sunu njariñ rek di ñu digal la ñu tere lu mu ñu digal mu baax ci noonu lu mu ñu tere daa bon ci noonu lam ñu tere la gën lu mu digle mooy tawxiid la gën a bon ci lim ñu tere mooy bokkaale mooy la safaanu tawxiid lam dul baal ku ko deewaale mooy bokkaale la nga xam ne ku dajeeg moom yóbbaale ko dana la yóbbu àjjana mooy tawxiid bakkar ba mën a yóbbaale dajeeg yàlla andi yóbbaale tawxiid yàlla dala dugal àjjana xatta bu la say bakkar yeewoon ba nga tàbbi sawara la yàlla ci yàlla musal àjjana moom ngay mujj loolu nag tekkiwul naagu ne gëm naa yàlla laa ilaaha illallaah damay def lu ma neex boo gëmee yàlla laa ilaaha illallaah ji ngay wax sa làmmiñ
say cër da koy jëfe bu julli jotee nga dem julli bu woor ramadan dikkee nga woor boo amee loo gën asaka génn ko boo amee loo aje màkka man ko nga def ko yu baax yi yàlla santaane ci lu ñuy wax ak lu ñuy fas ak lu ñuy jëfe ki jikko lépp nga dem ci sa kem kattan te def ko ngir yàlla loolu mooy laa ilaha illallah ju am njariñ waaye waxuñu rek nga ne laa ilaha illallah daal ci yem loolu du tawxiid waaye loolu naafiq yi sax dañ ko doon wax te gëmuñu dara te ñoom sax doon jéem ànd ak julli di jéem a jullinoo waaye ànd ak tayal wa ida qaamu ila solaati qaamu kusaala kon bu leen wutal yàlla ndend wa antum taalamuun li gën a màgg lu gën a mën a dimbali ci taqwa mooy li yàlla digle mooy wéetal yàlla ku jaamu yàlla ragal ko daal am taqwa te itam ku am taqwa yaa ko gën a ku amul ki ko am ne yow ta nga raw ko ci yaa ko gën a inna akramakum indallahi atqaakum li ma ta yéem mooy mbokk jullit mi xéewal yi la wër nga ci xuus guddeeg bëccëg di ko xewloo di niitu ci jant bi yàlla bi di niitu ci weeram bi di sutulu ci guddeem gi di dox ci bëccëgam bi di dox ci kaw suufam si di noyyi eeram bi ba noppi wal bëtiku di ko wutal ndend ana lu gën a ñaaw lii dara an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka ñaaw na waaye yéeme na yàlla suñ boroom bëgg nañu jaamu ko lool moo tax bim nu digalee woo ñu ñun ñëpp woote boo xam ne génnewu ci kenn lim nu digal mooy li tax mu andi woon nu fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun loolu fonk na ko waaye da ko ànd ak ay mbir yum ko booleel yuy tax ñu xam ne yàlla kenn yemut ak moom kon buñ ko yemalee kenn afa man yaxluqu kaman laa yaxluq afala tadakkaru xalaat du ngeen xalaat ndax ki sàkk mu yàlla da yema ko dul sàkk muy keneen koo mën a xalaat moo tax ña dem sawara ba ëllëgee la ñuy jooy dañ naan ñun kat lanu sànk mooy dañ doon yemale yàlla borom bindee fi ak kurul yàlla loolu musiba la yàlla nañ ko yàlla fegal bu nu xoolee suuf ni ko yàlla bindee mu tudd ko ne firaas la ko tuddee foofu nga déggaale ci jàppandal gi mu ko jàppandal ba nga xam ne dañ koy mën a jariñoo te duñu am benn difficulté danaa di faral di wax ne tey bu fekkoon ne suuf day nekk lu yëngu ngay dox mi gëjëx gëjëxi defe naa ne kuy añ da nga añ tuuti bala ngaa suur bàyyi ndax boo noppee dana génn daal ndax booy dox wala boog da nga boo tëddee sax mu yëngal la fi ne boo duggoon ci oto boo xam ne maanaam émancière dafa yàqu dégg nga yoon wa yàqu boo jëfandikoo ba sa mbuus fees boo muy tuur rek da nga am yaraanga yàlla nag defal la suuf si ngay waaxu dem jaar ci mbedd yi nag fi jaajan wa jaal na fee fi jaajan subulan laallahum yahtadun xoolal loolu nga xam da nga ko fay fekk su fekkee bàyyi leneen li mooy rizqan lakum waxin wi maanaam mu ne lii lépp ma def noonu da ko def pour wërsëgal leen waaw waxin wu am solo la waaw waxin wu ñeewant la woo xam ne yàlla dañ ci xëcc ci boppam te jëm ci yàlla rek moo wóor xëcc ci jëm ci yàlla ak xëcc jëm ci yàlla rek moo wóor naka noonu yàlla ci biir xamal gi mu la xamal ne moo nu bind boo xalaatee bu baax a baax ak ni mu sàkki asamaan ak suuf da nga xalaat ne ki sàkk yu rëy yi bu ne leen naa la dekki lit wóoru laa jaaxal nga waajal dekki fa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra nee na dañ fi nekk naan ana ku ñuy dekki laat bu ñu faatoo wax leen ne ke leen sàkkoon ba dara du dara awwala marra qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim daañu ci ñëw surtout yaasin insha allahu taala bu ñu ko yàlla mayee kon nga déggaale ci tàmbali gi li mu la sosee nga xalaat it mujj ga te loolu boo ko xalaat li may jurul mooy nga waajal àllaaxira waajal dajeeg yàlla waalamu annakum mulaaquuh da ngeen dajeeg moom naka noonu itam bind asamaan tudd na ko muy lu rëy boo demee ci suuratu Gaafir dana la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi nnaas walakin aksara nnaasi la yaalamuun al ayatul kawniya boo xoolee alquran da koy faral di jeexale la yaalamuuna la yuminuuna yatafakkaruuna wala mun a yaqiluuna li qawmin yuminuuna li qawmin yaqiluuna li qawmin parce que kii xalaat ki am xam-xam ki jëfandikoo xelam kooku moo ci mën a waaru wala mun ulil albab la ayatul ulil albab saa yow xalaatee ci loolu rek da nga yëg ne ki sàkk lii def xéewal gi kenn la muy yàlla kooku dong la ñu war a kennal ci jaamu keneen ku bëgg ku la jaamu sàkkal ku la jaamu sàkkal ko fu mu la jaamu foo koy amee xalaatal tey bu yàlla taxañoon suuf si doo fi taxaw foo jëm wala bu asamaan si moom da ngay génn doon asamaan si foo jëm kon nan daw jëm ci yàlla te jaamu yàlla te wéetal yàlla te yéemu ci kéemtaanu yàlla kattanaam ak man-manam ak sañ-sañam te di woote ci loolu xam ne Ramadan kenn jëlewu ci lu toll noonu waxuma laa lu ko gën jamono bu nekk dañu war a wéetal yàlla waaye Ramadan weeru yeesal pas-pas la ci yàlla moo tax bee jàlle defe naa ñu ko doon waxtaane wala ba ko jiitu jaddidil iman yeesalal sa ngëm lii itam ba tey da yeesal ngëm da koy namm da koy xacc maanaam bu doon ab paaka la boo xam ne dafa xumaag te day xumaag nag da koy seetal ba mu set xol bi di leer leer yi cër yi sawar ci jëf lu baax
kon nan jaamu yàlla te wéetal yàlla ndax ñoom ak ragal yàlla nañ moytu wutal yàlla ndend te saaroo na ci jamono lool waaye ku ko deewaale xam ne yàlla du morom yàlla ñu yàlla musal ci shirk yàlla ñu yàlla may tawhidan xaalisan yàlla nañu yàlla may ak koor woor gu mu nangu ñu taxawal foofu ba ñëwaat ak jataayu min hadil quran wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala